ndeysaan ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Njawar daldi ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar te gaaw lool. soxna si nga xam ne mooy soxna Ami dafa doon xool Njawar rek ci néeg bi, ndax comme gis na ne xëyiwul te dafa waroon a xëy, te comme néegam la fanaanoon jug fajar gi dem néegam ngir dallu, mu gis ne Njawar génn na, kon xëy na bu dalloo bu jógee 8 heures war na mën a xëy dem liggéey. waaye mu toog presque ba ay 2 heures ba ay 10 heures boog gis otoom, mu xam ne xëyiwul, mu jaaxle. ndeke boobu suñ borom moo ñëw ak ndogalam. bi mu ko fekkee ci melokaan boobu moom soxna Ami, mu daldi yuuxu tudd yàlla, daldi daanu ci kaw Njawar, daldi jooy, ndax bi mu xoolee jëmm ji gis nooyeetul, mu xool ko xam ne ne kii faatu na. ndeysaan jooyam yooyu ak yuuxam yooyu moom la beneen soxna si nga xam ne mooy ñaareelu Njawar bi di soxna Assu dégg, dafa daldi gaawantu daldi ñëw. bis boobu nekkoon bis bi nga xamee ne itam xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Mareem itam moo ngi woon ci kër gi. jamono yooyu passé na li nga xam ne mooy examen ba suñu borom defal ko mu am résultat, am li nga xam ne mooy ay diplôme am, nga xam ne léegi nekkatul di jàng waaye dafay jàppale baayam ci liggéey bi. maanaam moom moo ginnaaw baayam moom moo yoroon place yi, entreprise su baayam yi, am ci boo xam ne itam baayam daf ko may muy gérer mbir yooyu. nga xam ne dafa yor otoom, baayam wutal na ko oto ci turu entreprise boobu nga xam ne moom la yor. entreprise boobu dafa ànd ak ay otoom, mu am ci otoom di dem di liggéey di ñëw. waaye jour boobu waru woon dem heure boobu, moom moo ngi waroon a xëy ay 11 heures parce que dafa am mu waroon régler. waaye moom mbir moom mu fa la ko fekk. ba ñu dajaloowee nag fekk Njawar ci xaal boobu, yuuxu yi ak jooy yi taroon na lool. boobu fekk na xale yi ñoom dañoo demoon jàngi. noonu la Mareem daal di gaawantu mook yaay ji ak tànta ji Assu ñu daal di jàppoo Njawar dugal ko ci oto ngir yëbbu ko hôpital. waaye Mareem moom moo doon dawal oto moo ko doon yëbbu, waaye yoon bi yëpp dafa ko doon jooy. yaay ji naan ko defal nànk te nga dawal nànk, ndax yow état bi nga toll nii sax wóorul ngay dawal. nga xam ne dañ doon dawal ci risque, waaye yàlla suturaal leen ba ñu àgg ci hôpital bi, ba ñu entré ki nga xam ne mooy Njawar. automatiquement ki nga xam ne mooy médecin bi dafa daal di gaawantu, ñu dugal Njawar ci biir xool ko saytu ko. médecin bi daal di woo soxna Ami ne ko yow ki nga fi andi nii xanaa xooloo ko woon avant nga ko fi andi. soxna Ami ne ko kay xam naa ne kii kay moom dama ciy ragal moom xam naa ne am na. mu ne ko effectivement wuy jëna boroomam. rek soxna Ami yeggu suuf di jooy, médecin bi daal di ko yëkkati. waaye xabaar boobu noonu la ci Assu jotee ak Mareem, yuuxu yi ak jooy yi dawoon na yaram ba jooyloo ñu bari ñu nekkoon ci hôpital bi. ndeysaan bi nga xamee ne nag médecin bi wax na ak soxna Ami dalal ko ne ko yow bu fekkee yow yaa jur ku jigéen kii sa mbokk la, sa rakk la wala sa wujju la, comme ni nga ko waxee, waroo am comportement bi, da nga war a tudd yàlla, gëm yàlla, ndax kilifa nga. lii waroo doxalee nii. daal di koy delloo si ndeysaan. ba soxna Ami moomu jël téléphone am daal di woo ki nga xam ne moom mooy Cheikh moomu nga xam ne mooy rakku ki nga xam ne mooy Njawar. comme moom mooy góor, mu daal di gaawantu moom it ñëw ci hôpital bi. bi mu ñëwee laaj médecin bi wax ko tawat gi nga xam ne moo nekkoon ci moom ba tax mu faatu. tawat googu Cheikh daal di jaaxle, daal di wax soxna si nga xam ne mooy soxna Ami ne ko waaw Njawar kon tawat gi daf ko doroon, ne ko lii moo ko doroon waaye daf ko doon nëbb. Cheikh nag daal di jooy ndeysaan, moom ak Mareem ak ki nga xam ne mooy soxna Ami ak Assu ñoom ñëpp ñu daal di lëngoo. xam ne nag ñàkk nañu ku baax, ku fonk ak njabootam, ku bëgg ak njabootam, nit ku baax ndeysaan, ab jullit. mu metti woon ci ñoom lool. noonu Cheikh daal di woo seen yaay xabaar ko waaye xabaar ko faatu bi nga xam ne mooy rakkam bu jigéen ak seen mag ji nga xam ne itam mooy bàjjan Arwa. jooy taroon na, bari woon te it metti woon na lool ndeysaan.
ku nekk fa nga nekk yaa ngi doon jooy yu méttee métti ndeysaan. xale yi bi ñu wàccee ñoom itam ñu yëg xabaar bi nekkoon lu tiis lu métti woon lu kenn xalaatul woon. waaye ñaari soxna yi nga xam ne mooy soxna Assu ak soxna si nga xam ne moom mooy soxna Ami, ñoom affaire yi dese woon naa métti ci ñoom à 100% ndax yëgoon nañu feebar ki nga xam ne mooy Njawar. waaye itam bàyyi woon nañ xel bis boobu dana ñëw moo taxoon ñoom ñu teeloon ko préparé wu teel a déggoo teel a ànd nekk benn. waaye bi bis bi accès itam sarax sa mbooloo mi bari woon nañ ca kër ga lool. muy monsieur Fall, Aliou doomam ak jabar monsieur Fall bi ñoom ñëpp ñëwoon nañ. mboolem kóllëre yi ak mbokk yu sori yi ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ñëpp muy Bella Badiane Arwa ñëpp ñëwoon nañ ci dëj bi. koo xool ay gëtam rongañ nga ci gis. monsieur Fall mel ni ku bokk ak ki nga xam ne mooy Njawar ndey ak baay. ñëpp nangul ko jox ko kàddu ci bis bi ginnaaw boo xamee ne Njawar am na ay mbokk am nay frère am nay sœur waaye nit ñi nga xam ne ñooy mbokk yu sori yi ak yu jege yi ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ak collègue am yi mu doon liggéeyal ñi nga xam ne ñoo yor ay ñoo koy jàppale ci wàllu liggéeyam ci entreprise am yi ñëpp jox nañ monsieur Fall bopp. ndax nag gémmiñ moom bu waxul dëgg wax fen te it nag lu ne jàkk kenn du ko jeex lu ne fang kenn du ko jeex ndax ñëpp xam nañ diggante Njawar ak monsieur Fall. monsieur Fall taxaw fa taxawaay bu rafet diggante ba Njawar ñëpp nangu nañ ko nangu nañu complice ak collaboration bi amoon seen diggante ak xaritoo gu dëgg gu sincère gi amoon seen diggante ndeysaan. waaye Marème ñëpp ko yërëmoon am na ñoo xam ne dañuy jógee fa sori ci mbokk yi waaye bu ñu agsee ba gis Marème rek dañuy jooy ndax dañoo xam Marème ni ko bàyyam bëggee woon ak ni mu taqoon ak moom. waaye Marème itam ndeysaan yëg na métitu xolam ak tiis gu taratar ci li nga xam ne mooy li xew mooy li mu ñàkkee baayam waaye itam yërëm na ay rakkam lool ndeysaan ndax bëgg gi mu bëgg baayam. dëj bi itam nekkoon na dëj bu yërëmtalu woon waaye Njawar itam yàlla fay na ko ay jëfam ndax mbooloo mu baree bare ñoo fa daje woon ñëpp seede yu rafet lañ doon seede ci moom. dëkkandoo yi di xam ne moom daan na def lu baax di ko nëbb daan na toog ba guddi mu dox ñëw ci benn kër yëkkati li nga xam ne mën na leen dundal 1 mois benn weer jox leen ko waaye day sàkk ci ñoom ne leen lenn rek laa ci bëgg ngeen ma mën a dimbalee mooy ba àddunay tukki bu ko kenn xam nga xam ne ñooñu dañ koy nëbb secret yu bari di feeñ ci ay jëf yu baax yi nga xam ne Njawar daan na ko jëf ndeysaan. imaam bi nga xam ne moo ne ca koñ ba itam daal di seere ci Njawar seere yu rafet daal di ne Njawar li ma gën a neex ci moom mooy xoolut lu baax lu mu doon def waaye ay rëcc-rëccam rek la nekkoon di xool. da daan waxtaan ak man bay jooy ci benn njuumte bu mu defoon bu yàgg lool di ñaan waxtu wu nekk yàlla jéggal ko ndax lu mu réccu la waaye daal moom Njawar dafa nekkoon nit ku baax lool ndeysaan. waaye li wolof di wax rek fa ndox daan taa soo demee fekk fa tepp-tepp. Badiane Arwa changé wul benn yoon Njawar dee na mu mel ni ndokk la ci moom ginnaaw bu mu jooyee frère am boobu ba noppi léegi nag jàpp na ne war naa mën a defanteeg ak ki nga xam ne moom mooy soxna Ami ak doomam Marème. moom yeneen doomu soxna Ami yi sax garaawul dana leen xaw a toloore tuuti rek waaye Marème daal la mënul gis ak ki nga xam ne mooy yaayam di soxna Ami ndax loolu da ko feeñal ci sarax sa ndax ku ne xam na ne moom mi nga xam ne mooy Badiane Arwa mu nekkoon magu Njawar moom Badiane Arwa mii dafa nekk koo xam ne nit ñi joxoon nañ ko cër loolu ca bis ba waaye nit ñu bari dañ koo xeeb ndax ni mu doxee ndax dañoo gis ne moom néeg ki nga xam ne mooy néeg ñaareel bi la nekkoon ñaareel bi fa mu toog di teen ji ca néeg ba moom fa la ñëw toog dend ak moom waaye ñu bari ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ba ci yaayu Njawar sax ñoom moom néeg soxna Ami la ñëw. loolu nag di wane farfarloo ak xàjjalikoo gi nga xam ne Badiane Arwa tàmmoon di ko def ci kër googu ndax mënoon na ñëw toog ci ki nga xam ne moom mooy soxna soosu di Ami waaye dafa dem toog ci Asu ba Faatu mi nga xam ne mooy rakkam mooy Ndey Faatu mooy soxna si ñu doon wax Ndey te mu tudd Faatu muy Ndey Faatu di rakku Badiane Arwa di ñaareelu doomam bu jigéen ci mère bi daal di wax ki nga xam ne mooy magam bi seen mag bii di Arwa ne ko yow Arwa
lii du sa doxalin tey jii bisu naqar la te ñépp xam nañ Njawar ni mu fonkee woon aawam bii. ñaareel bi dëgg la soxna la waaye nag ñaareel bi ak ñoom ñëpp da ngaa waroon a ñëw ñu bootu ci ginnaaw soxna si nga xam ne mooy soxna Ami maanaam defal ko ñoom ñëpp ñu bokk benn néeg bi ñu nekk mais xajaloo bi sax mënoon naa ñàkk. yow tamit Njawar jiw la lii de te yaa ngi commencé indi ay problème li war naan sa gémmiñ bu xeeñee sa doomu ndey la koy wax waaye soxna soo si rakkam ñu bokk ndey moo ko wax li ko nit ñi doon ngawtee moo ko arwaane ko lii sa xalaat la ak xalaatu ñenn ñu am xalaat yu ñaaw waaye ragal féete day xañu wërsëg déglul bu baax li ma lay wax. Njawar jooy naa ko defal na ma lépp lu baax lépp lu frère di defal ay mbokkam Njawar wàcc na def na lépp Njawar moom ñaanal ko ak sant ko rek moo ci des ñun amuñu luñ ko mën a fayee waaye nag déglul bu baax li ma la wax gis nga soxna am mii yaa ngi am yéene yi dem jàppale jikko yaa ngi am yéene yi dem bootu ci ginnaawam waaye li ma mën a waat mooy soxna Ami miiras na Njawar te Njawar deewagul woon ndax alalu Njawar gépp nga xam ne ñun ci lañu yaakaar tedd ci lañu yaakaar suñu avenir ak suñu avenir njaboot gépp daanaka Njawar moom lañu yaakaaroon li mu fi desee ci alal na la wóor ne moom soxna sii di Ami bu ñu ko seetaanee dana toog ci alal jëpp moom ak doomam Marème mi ak ay rakam astu sax njort naa du ci laal dara noonu soxna sii nga xam ne mooy Faatu daal ne Arwa li ngay wax ñaaw na de Arwa li ngay wax nii mbaa wóor na man de indi yaa ngi commencé jaxase sama xel mi sax li wala fi naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel même Faatu sax xelam commencé naa teey ñoom ñëpp nag ñu jël seen garde Faatu Arwa ak ki nga xam ne mooy Cheikh moom farfarloo wut waaye nag waxi bàjjan Arwa jooju àgg na ci moom bàjjan Arwa waxtaan nag moom ba tax na moom itam mu jël gardam du far fenn nag waaye nañu xaar bis bu rafet ba nga xamee ne Njawar saraxal nañ ko ba juróom-ñaari fan yi jàll nag ñu jublu ci miraas bi ñépp nag ubbi seen ay bët jëmale ko ci li nga xam ne mooy ndono yi ki nga xam ne moom mooy Njawar maanaam alal ji mu fi bàyyi te muy alal ju takkoo takku ñu miraas ko ku ne jot sa wàll nga xam ne waxi miraasu Njawar gi daal dafa mel ni lu intéressé famille boobu la woon. 7 jours après maanaam juróom-ñaari fan ginnaaw bu Njawar ñàkkee bakkanam bis bi nga xamee ne ci lañ koy ñaanal ñaanu une semaine bi ñaanu juróom-ñaari fan yi jot na wàcc nañu kaamil ci kër gi ba noppi def ay ñaan jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Njawar rongañu mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg Njawar te yàlla tax ñu ci bari seen rongañ feragul seeni xol des na di tooy seeni xel des di jaxasoo ci demu Njawar gi jural leen naqar ak njàqare gu tar waaye lu bari ci mbokk yi itam gëm yàlla xam ne rek ñu ñëpp ci yàlla la ñuy jógee te ci moom la ñu delluwaat bis ba nga xamee ne nag ci lañ ko war a miraas ginnaaw bu nit faatoo dañu ko war a miraas bis ba ñu ko war a miraas jot na ñëpp daje nañ ca kër ga miraas boo xam ne bu spécial la ndax la tax mooy moom mii di Njawar dafa nekkoon koo xam ne ku daan dimbale famem la ufoon ñëpp doon jëriñu ci alalam te mu yoroon alal ju takku ba mu génnee àdduna nag ñëpp ñi nga xam ne daan nañ suturlu di ragal ne bu Njawar demee te jotuñu dara ci seen alal ji mooy torox nañ ba faw ndax ka leen daan dimbale gisatuñu ko te alal ji war nañ ci am part boo xam ne danañ ci des di suturlu comme jàpp nañ ne ku nekk ci membre famille bi rek am na lu la ci lislaam jox waaye nag jotaay ba nekkoon jotaay bu spécial soxna Ami ma nga woon ca néegu biir ba nga xam ne moo dend ak saal ba comme day teñ ji mënta génn nekk fa ak rakkam jooju nga xam ne mooy Astu jamono yoo xamee ne doomu Astu yi di Kura ma nga fa woon Kura ma nga xam ne mooy magu Daba mi génnoon àdduna jamono yooyu itam moom mi nga xam ne mooy soxna Ami di aaw bi ay doomam yépp a nga fa woon ba mu des Marème ndax jour boobu Marème dafa génnoon am lu mu doon toppatoo ci entreprise bi nga xam ne moo ko moom muy entreprise bi nga xamee ne baayam moo ko joxoon comme liggéey jàmp yooyu mën na laa tënk loolu moo ko tënkoon ba tax jour boobu nekk fa woon waaye woote woon na ne moo ngi ñëw waaye rek Marème bii di ndey ma nga fa woon Omar itam ma nga fa woon
ki nga xam ne itam mooy doomu assu bi comme niñ ko waxee woon léegi muy kura ma nga fa woon. doomu njawar yépp ña nga fa woon ba mu des ki nga xam ne moom mooy Mariam mi génnoon te moo ngi woote woon ne moo ngi ñëw. ñoom ñëpp daje nañ fa. bàjjan Arwa ma nga fa woon waaye tamit doomam Bella jamono yooyu ma nga woon ca kër ga waaye waxtu woowu dafa demoon ca appartement wam maanaam dafa yéexoon a ñëw yaayam woo na ko ne ko ñëwal nga fekki sa miraasu tonton bi waaye moom Bella dafa amoon yitte yu ñu demoon doxi ji wax yaayam ne ko ci kanam dinaa ñëw yaayam ne ko da nga gaawantu ndax boo yéexee mën ngaa fekk ñu miraas ba noppi waaye yow loo ci war a am rek incha allah boo ñëwee dinaa la ko wax. noonu ki nga xam ne mooy Cheikh di rakk njawar ma nga foon Ndey Faatu itam di rakk njawar ma nga foon seen yaay ji nga xam ne nag moo leen jur muy mère bi jamono yooyu moom itam ma nga fa woon ma nga toog ca salon ba. ki nga xam ne mooy Arwa moom moo demoon indi benn ustaas boo xam ne sorewul woon ca seen kër koñ ba waaye fekk na fi itam ustaas boo xam ne it wëllërëb njawar la woon nekk imaamu koñ bi moom it mu teewoon ci teewaayu ki nga xam ne mooy soxna Ami ak soxna Assu ak njabootu njawar gi ñoom ñoo ko indi imaam boobu waaye jamono yooyu ki nga xam ne itam mooy monsieur Fall ma nga fa woon mook doomam Aliou ndax Aliou itam dafa bëggoon njawar considéré woon ko comme doomam monsieur Fall itam ku ne xam na ne mënuñoo def dara ci njawar te teewul ndax moom papier njawar yeeg ay mbiram yu bari moom notaire la léppi njawar moo ko yoroon. noonu nag ki nga xam ne mooy monsieur Fall kon mooy kilifa ak jotaay ba ginnaaw imaam yi ak ustaas ba bi nga xamee ne lenn itam ci mbokk yi ak famille yi ña nga fa woon ci ñi nga xam ne jege nañ ci wàllu mbokk am na ñu fa teewoon muy bis bu spécial ci seen famille boobu. noonu nag ñu toll ci war a tàmbali liggéey boobu waaye ñu daal di xool ne comme njabootu njawar gi mat nañu tàmbali waxtaan bi boobu nag seen xel dafa am lu mu fàtte mooy ñu bari ci jotaay bi dañoo fàtte ne Mariam ñëwagul am ñu jàpp ne Mariam mi ngi ci néeg bi toog xëy na saal bi dafa bari ay nit moo tax mu toog ci néeg bi ndax moom nitu kersa la waaye ku ne xam na ne moom mooy taawam njawar waaye li yàlla di dogal rek bi imaam bi daal di nuyoo mbooloo mi ba ki nga xam ne mooy monsieur Fall jox ko ndigal ngir mu tàmbali wax ñu jublu ci li nga xam ne mooy miraas ko ci li nga xam ne mooy diine islaam séddale alal ji ci ni ko sunu borom diglee ki nga xam ne mooy Mariam daal di ne tëll daal di agsi Mariam bi mu agsee ba ñu dégg oto bi corne monsieur Fall daal di ne waaw kay damaa fàtte de daa mel ni Mariam nekku fi de ñëpp ne cell ñu ne waaw Mariam kay daa mel ni dafa génn bàjjan Arwa daal di fas kanam gi daal di mer bi mu déggee turu Mariam ndax loolu rek la doon bañ waaye nees tuut Mariam daal di dugg si dafa dugg si daal di ne salaamaaleykum tonton yéen a ngi toog commencé di nuyoo di jàmm sant rek bàjjan Arwa jug ne ko foo jëm Mariam taxaw xool ko monsieur Fall ne ko kii ci salle bi la jëm day ñëw mu ni ko lu tax muy dugg ci salle bi kii xam nga ne amul place ci salle bii waru fee teg tànkam bokkul ci miraas bi ndax doomu njaalo la juddul ci yoon yow Mariam rek Mariam daal di tiit daal di ne ay bàjjan daal di téye dënn bi daal di arrière mel ni koo xam ne dafa am lu ñu ko dóor noonu mu ne bàjjan yaa ngi wax lii bàjjan man nan laa nekkee doomu njaalo rakkam ñëpp toog noonu Omar mi nga xam ne mooy doom ji dafa daal di mer fi mu toog di lox bëgg a fipp waaye yarewuñ ko loolu bàjjan Arwa ne ko déggal li ma la wax rek sa tànk bu mu tegee fii waaye wax ji li muy garaaw kenn mënu ko woon gëm waaye ki nga xam ne mooy soxna Ami di yaayu Mariam la ñu dégg mu jékki-jékki rek daal di yuuxu dañ ne ay waay yàlla lan laa def ay Arwa sonal nga ma man ak sama njaboot ay Arwa mënoon nga ma suturaal man ak sama njaboot daal di wax moo boobu bi mu waxee loolu daal di ne ko Arwa mënoon nga ma suturaal njawar wax jooju nag imaam yi ak ñi ci saal bi yëpp daal di koy dégg xam ne kon li Arwa wax dëgg la waaye nag njawar mooy baayam waaye Mariam judduwul ci yoon kon warul mën a bokk ci miraas bi cey sunu borom àdduna daal moo compliqué te yéeme
waaye wax jooju nga xam ne bàjjan Arwa wax na ko bi mu ko waxee ba daal di toog nag fas kanamam jàpp ne moo rey gaynde gi ay sëram ay frèram ñëpp di ko xool mere ko lool ci kàddu gu ñaaw googu mu yëkkati ndax jàpp na ne dafa yàq Marème waaye ki nga xam ne mooy Njawar tamit la yàq. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. noonu nag imaam bi daal dina waa baax na léegi dégg nañ li nga wax bu fekkee nii nga ko waxee nii la demee day xëy na waxin bi teggi newul ndax mënoon naa ëpp sutura waaye comme da nga ko wax ci kanamu mbooloo mi kon su ko defee dañuy def li nga xam ne moom mooy li lislaam wax. imaam bi wax loolu mooy imaam bi nga xamee ne ustaas bi nga xamee ne bàjjan Arwa moo ko fi andi moom moo wax kàddu googu benn ustaas bi daal dina waaye nag lépp lu ñuy def mën nañ ko mën a def ci sutura ak lu rafet ndax diina lu rafet ak sutura rek la bëgg nii ñu ko doxeel nii daal rafetluwu ko. bi ñu waxee noonu ba àggal nag ki nga xam ne mooy soxna Ami di jooy Omar bi nga xam ne mooy doom ji toogoon ci saal bi dafa daal di gaawantu daal di jug di bu déggee yaayam di jooy mère bi ma nga am kersa lool mère bi nga xam ne mooy yaay Njawar di yaayu Arwa ñoom ñëpp mooy seen yaay ma nga toog néegi soxna Ami rus lool am kersa waaye nag mu gis ñëpp ne cell rek kenn ñemewu la wax ndax Arwa fitam bu rëy ak pànkam tax na kenn ñemewu la wax ndax boo waxee mu toroxal la ci kanamu mbooloo mi. noonu nag Marème dugg néeg yaayam daal di toog boole ko jooy yu métti ndeysaan daanu ci kaw yaay ji di jooy yaay ji tamit di jooy mère bi sax mu ngi leen di nax mère bi nga xam ne mooy yaayu Arwa noonu ki nga xam ne mooy Omar itam daal di dugg néeg yaayam daal di génn dem am ay yitte yim doxi ji moom it mer lool nag mel ni koo xam ne daal dafa am lu mu doon defe ji bay ñëw bi mu defee li muy def moom it daal di ñëw toog néeg yaay ji ñëpp ne cell kenn waxul monsieur Fall daal di jug daal di ne maa ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax dama doon bàyyi ba coow li dal ba lépp ne tekk ma door a wax sama devoir man tamit li nga xam ne war naa ko wax léegi nag programme bi day changé ndax Njawar ab jullit la woon ku gëmoon yàlla la woon te tamit ku fonkoon diinam la woon ba taxoon na man li nga xam ne noonu laa def samay nit ñu bari def ko mooy dañoo def testament bind seen ginnaaw lépp loo xam ne moo war a am seen ginnaaw seen alal ñu séddaleel ko seen bopp ba ku nekk la nga ci war a am ñu jox la ko jox ko seeni notaire seen ay gestionnaire de compte ñu téel leen li nga xam ne mooy papier boobu nga xam ne dañ koo signé defar ko ba mu valable ngir ëllëg seen ginnaaw moom nangu ci woon bokk waaye defoon na ko nag bi mu waxee defoon na ko rek bàjjan Arwa ne kañab daal di tiit imaam yi ñëpp daal di xoolee daal di koy xool mu leen waaw defoon na ko waaye nag daf ko defoon muy ñaari lettre benn lettre bi mooy testament wam mooy ginnaawam mooy léppam waaye nag daf maa digaloon ne ma benn lettre bii am na beneen lettre bu ne ci biir mais boobu bu ko ubbi waaye lettre bi nga xam ne mooy bu njëkk bi moom la ne ma naa ko denc jëmmi lettre yépp la woon naa ko denc rek testament bi la ne naa ko denc bis bu faatoo moom Njawar xamoon na ne dina faatu ndax tawatam gi defe naa ñëpp yëg nañ ko ginnaaw bu mu faatoo tawat googu mu amoon waaye daf ne woon nag nañu ko miraas ci diina li nga xam ne moom la ko diina digal bu ñu ko miraasee ba séddale alalam ji ni mu waree te amul benn coow ci njabootam su boobaa man
bu loolu woyee naa xotti lettre bi lakk ko man sax bu ma ko liir waaye nag nee na su benn coow amee jëm ci njabootam rawatina Marème feeñ ci turu Marème feeñ ci nii la ma ko waxee woon mu ne dinaa génn lettre bi daal di génne enveloppe bi gis tampon bi nga xam ne moom lañ ci tampon mi wane ne Njawar moo bind lettre bi nga xam ne kenn naatable wul ne lii Njawar ko bind bu daal ne nag newoon na ma naa ko liir ci seen kanam ba mu jeex muy testamentam su boobaa yoonu imaam yi dootu ci nekkati li nga xam ne mooy alalam moom moo ko séddalee boppam ci ginnaawam def testamentam parce que loolu mooy loi bi nga xam ne moom la réew mi appliqué bokkul ak li nga xam ne nag moom la ko diinaam sant waaye dane bu bii amul ne bii am bu fekkoon miraas nañ ci diina ba noppi te amul benn coow konoon moom wax dëgg du ma génn lettre bi ndax loolu la ma digaloon waaye nag coow am na kon faaw ñu génn lettre bi bàyyi naan Arwa daal di toog ñi toogoon ca mbooloo mi yëpp te ñeme dëgg daal di ne waaw li nga wax mooy dëgg ndax waxu Njawar fi mu toll nii sax mel na ni moom la ñuy gën a mën a déglu ndax nag lii xew nii moom yéeme na te doy na waar lool. noonu ki nga xam ne mooy monsieur Fall daal di toog daal di ne lettre bi nag xaw ma lu ci nekk waaye dinaa bësante sama xol ak sama ngor ba liir ko ba mu jeex yéen ñëpp ngeen di ko dégg te itamit du ma jooy du ma def dara ndax Njawar dafa sori ci man su may liir loo xam ne moom moo ko bind ci ginnaawam mën na maa touché waaye dinaa jaayante ak sama ngor ak sama xol ba liir ko ba mu jeex kon nañu maa si ànd déglu lettre bi ba xam lan moo ci nekk. booba nag soxna Ami wi nekk ci néegu biir bi mook soxna Assu ak yaayu Njawar ak Arwa mère ba ma nga fa Mariam ak ñoom ñëpp ña nga fa woon toog léegi amaat na beneen chance boo xam ne ginnaaw bu espoir bi soxna Ami ñàkkee espoir jaaxle tiit jàq am kersa ak gàcc ci kanamu nit ñi ci toroxal googu nga xam ne Arwa toroxal na ko léegi amaat na beneen espoir mooy mu déglu lettre Njawar ba xam lan la Njawar bind ci lettre am ci ginnaawam. noonu nag la monsieur Fall daal di ubbee lettre bi ngir fas ko yéene liir ci kanamu mbooloo mi yépp ñépp di ko déglu di ko may gët di ko may nopp maanaam di ko bàyyi xel ñépp ne tekk di ko déglu mu daal di ubbi lettre bi daal di ne maa ngi sant yàlla di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Njawar maa bind lettre bii muy testament bi nga xam ne maa ko bind bisu sàngam daal di wax date bi mu ko bindee daal dina maa ci def tampon bii ak signature yi nga xam ne samay signature la bëgguma woon benn yoon lettre bii génn ndax su fekkee jàmm am na sama ginnaaw sama njaboot ñëpp jubal nañ ku ne jaar na yoon fu mu war a jaar waaye bu ci ndëngte amee faw lettre bi day génn man maa digal sama wëllëre yi nga xam ne moom mooy monsieur Fall ngir mu liiral ma lettre bii na xam ne li ma tëlee ci sama àdduna mooy ñëw wax ak yéen moom mën na ma koo defal kon sàkku naa ci yow monsieur Fall ak kóllëre gi ñu ànd nga liiral ma lettre bi ba mu jeex ak lu problème yi lu lettre bi garaaw na nga ànd ak sa sago nga liir ko ak lu yëngu-yëngu am na nga ko liir ba mu jeex ba ñëpp dégg ko su ko defee ñu xam ne lii moo nekk sama testament ñu appliqué loolu. mu daldi ne yow imaam diw di sama xarit njort naa ne jotaay bi dina la fi fekk waaye maa ngi lay balu ak bu baax ndax la ma gënaloon mooy sama ginnaaw yépp nga miraasal ma ko ci diina ba lépp jaar yoon waaye gis nga lii xew ci sa kanam xam nga ne rafetul te jaaduwul te xam naa ne yow itam rafetlu woo ko ndax secret bii nga xam ne moom la Badiane Arwa wax ci kanamu mbooloo mi xam naa ne yow yëg nga ko ndax waxoon naa la ko te bokkoon na ci li ma gënoon naqal sama àdduna ndax daan naa ko tuub ci sa kanam di ko jooy di ñaan yàlla jégal ma ko waxoon nga ma sax ne ma comme bi ma loolu di dal fekk na marié gu ma kon diina rayu ma waaye dóor na ma ay yar waaye soxna si ma loolu dalal moom dafay soxna su baax yàlla natt ma mu mujjee nekk sama soxna ba ñu am ay doom léegi nag li nga xam ne moom laa bëgg a leeral ci leetar bi ginnaaw bu ma nuyoo sama waajuru jigéen bi nga xam ne jàpp naa ne dana fekkee jotaay bi nuyu naa samay frère ak samay mbokk yépp yaay yow sama yaay daal di jaar ci tur yaayam lépp monsieur Fall may wax ñëpp di ko déglu xol yaa ngi tooy yaram yaa ngi daw mu ne yow sama yaay maa ngi lay balu àq ndax kàddu gi kat rus naa koo génne ci sa kanam waaye nag xam nga ne il est temps ma génne ko ndax yàgg naa la avertir yàgg naa la wax yow sama doom Marème waxtu wii de yaa ngi am jaaxle lool ndeysaan àdduna tënk na la ndax boole nga ñaari naqar
ñàkk sa baay doyatul ñu tuumaal la tuuma gu rëy gii xamal leen ne la judduwoo ci yoon loolu dina nekk lu diis ci yow waaye nag yan bu diis boobu dinaa la ko yenneekul daldi ne yow Arwa sama mag billaay bettoo ma woon xamoon naa ne yàgg nii ngay doxalee sama ginnaaw te pourtant li nga def day jiwu ma la ko ndax weer nga ma weer nga sa bopp weer nga sa yaay weer nga sama doom Mariam ak sama jabar Ami ndax xale yi xamuñu woon nu mu demee woon ndax ñëpp dañoo foogoon ne Mariam sama doom la boo xam ne dafa judd ci yoon waaye nag man may baayam Mariam baal ma àq sa yaay itam na nga ko baal àq li tax judduwoo ci yoon lii moo ko waral bi may am 2 fukki at ak ñeent laa xamante ak sa yaay mu nekk xale bu ndaw nekk élève di jàng ma bëggoon koo takk mu nekk sama soxna ginnaaw bu ñu bëggantee mbëggeel gu taratar boobu yoraguma dërëm amaguma dara am njàng moo ñu boole woon ñu bokkoon fi ñu doon jàngee ba ginnaaw boo xamee ne am naa samay diplôme di liggéey sa yaay bokk ak man di ma jàppale ñuy ànd boobu sama yaay d'accord ci woon ndax yow sa famille dañoo néewoon doole taxoon sama yaay bëgguloon sëy boobu am sama diggante ak yow loolu nag taxoon na jafe-jafe amoon ndax keneen la ma bëggoon a may siisuwanteeg moom di bañanteeg moom sama papa moom pare woon na ngir saa bu ma yónnee bu sama yaay d'accordee ngir sëy bi mën a am waaye bëgguma woon def dara te sama yaay d'accordu ci li sama papa di d'accord sama yaay moom d'accordul woon lii nag sa yaay mii toog xam na ci dara Arwa mii wax ji moom it xam na ci dara moom Arwa mii ak sama yaay ñoo opposé wu woon ci sëy boobu bu mu am ba ginnaaw bi la sama papa daal di forcer daal di may sëy bi daal di may sa yaay waaye avant may sa yaay nag avant mu may sa yaay fekk na ndogal am na ci ba yow nga daal di ciy juddu bi ci ndogal amee nag la sama yaay gën a bañ sëy bi gën cee opposé wu waaye sama papa moo ma ci jàppale xeexle ma ba sëy bi daal di am bi sëy bi amee nag sa yaay ñu muur ko mu daal di sëy si ci kër gi bi muy sëy si fekk na yow juddu nga boobu nekk nga lu ndaw daanaka nàmp nga ba fer complication boobu nag taxoon na ñu bari daan nañu wax sa yaay ay kàddu yu ñaaw waaye sa yaay muñ ko rek te yàlla tax des di ma sëyal sëy bu rafet ginnaaw yàlla sa yaay moo ma jàppale moom soxna Ami mii moo ma jàppale ba mën a réussir samay entreprise moo ma jàppale lu baree bari lépp lu ma mës a nekk ànd na ci ak man bi ma Arwa di dugal ci wàllum ñaareel di ma ko forcer te boobu yàgg na ma cee forcer ma bañ waaye bi ma demee ba xam ne jaadu na ma fekk si ak moom ngir bëgg lu ko neex tax na ma takk ki nga xam ne mooy soxna Asu waaye ginnaaw bu ma xoolee soxna Asu ba gis ci moom ay jikko yu rafet moo tax ma takk ko waaye Ami daf cee d'accord à 200% parce que bëgguma xañ sama bonheur lépp lu ma bëgg rek Ami ànd na ci ak man ba tax na maa ngi koy gërëm moom it di ko baalu àq waaye ci anam yi rek ci nga juddoo dew ma di njaalo sa yaay dew ma di ko sakku dew ma di def leneen waaye dama ko bëggoon ko takk soxna ay problème da ci am sama wayjur bañ ba ndogal am ci diggante bi teewul ma daal di takk sa yaay kon heurel bi rek la waaye na nga xam ne soo judduwul ci yoon itam na nga xam ne man mi may sa baay te it maa yor sa yaay te sa rakk yi ñoom it ci yoon lañ judd kon loolu rek mooy heurel bi nga xam ne moom dal sama àdduna te imaam bii nga xam ne moom moo nekkoon ci jumaa ja di sama wëllëre daan naa ko jooytu mu di ma ko ñaanal ba muy wax loolu rek imaam bi a nga yëngal bopp bi di confirmer li Jawar di wax ci leesar bi daal di ne imaam bi ñaanal na ma ci ba tàyyi te itam jox na ma ay tuur yu ma daan wirda ngir di ci tuub di ci jéggalu borom bi te njort naa ne borom bi dana ma ko jéggal léegi nag yow Mariam fompal say rongañ bul am dara lu la naqari ndax lépp loo jàpp ne lu la naqari la rek dina saafaraw ci jotaay bii ndax nag kër gi nga xam ne maa ko moomoon mu nekk Almadi may naa la ko changé naa kayit yi def ci sa tur mu neex la ak mu naqari la yaa ko moom te papier yi moo ngi ak monsieur Fall entreprise sàngam moom ñëpp xamoon nañu yow laa ko may jël ko nga garder ko nga téye ko léegi nag oto yi ne ci entreprise bi rek lépp lu nekk ci entreprise bi rek xamal ne yow sa alal la yaa ko moom kon wàccoo naa ak yow na nga góorgóorlu te nga uuf say rak nga jàppale leen li nga xam ne nag mooy kër gii ngeen nekk nag ak entreprise yi ma moom jox naa monsieur Fall benn règlement boo xam ne moom lay appliquer ngir bàyyi imaam yi nag ñu def seen liggéey daal di miraas li nga xam ne mooy sama alal ci wàllu diina xam ne kon lii man maa ko moom waaye lee moom avant may faatu laa ko may naa ko ki ma koy may ba pare
signé naa ko ci papier kon loolu moomatuma ko waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen yéene sama doom yéen mën naa bàyyi ñu miraas leen ci wàllu diina moom mi nga xam ne mooy Marème moom réserver naa ko wàllam kon loolu mooy wàllam. Arwa nag li nga ma def duma la ko baal ba ilaa yawmi diin waaye nag yow xasit nga xasit warul xaste bi mu waxee moo boobu rek yaayu ki nga xam ne mooy Njawar fa mu toog mu tàmbali di onk def ay ses mel ni kon Njawar dafa am lu mu bëgg a wax. Njawar daal di ne yow Arwa yow itam juddoo ci yoon yow ak Marème yéen a yem kot yéen a yem benn àtte ndax sama papa li ma dal moo ko daloon avant muy takk sama yaay yow da ngaa juddu ba noppi problème am ci mu door a takk sama yaay. histoire boobu moo répété waat ci man moo tax sama papa moom comprendre na ma waaye sama yaay moom moo nanguwul woon comprendre te loolu daloon na ko te li ko daloon la doon bañ mu dal ma waaye yow Arwa juddu woo ci yoon te teewul bi ñuy miraas sama papa jox nañ la sa wàll te samay rakk xamuñu ko kenn xamu ko ku dul sama yaay ak man mi topp ci yow maa ko xam ndax loolu ump moon rek Arwa daal di yenn loxo yi daal di wuy sama ndey daal di yegg suuf tàmbali nag di jooy téye bopp bi nag naan wuy yaay ay waay ay lan moo ma dugal ci wax ji ay waay ji sama sutura xaweeku na ay waay lu ma kenn warul lu ma mënoon a dund ba dee te kenn du ko xam ci man Njawar wax nga ko ay waay man maa tooñ sama bopp commencé nag di wax fa mu toog yaay ki nga xam ne mooy Arwa di yaay Njawar ma ngay jooy métti ndeysaan waaye soxna mi nga xam ne moom lañ doon jéem a rusloo la muy rus jug na sax moom ak soxna Asu ñu tànk ndox di ko jox meer bi di ko tàppal ca mbooloo ma lañ ñëpp xamee ne Arwa itam ndekete juddugul ci yoon waaye monsieur Fall loolu yëngalu ko li ko Njawar ñaan moo ngi koy appliqué ma ngay lire lettre ba rek Aliou doom ci sax koy xoolu bàyyi te ngaa arrêté lettre bi Aliou moom dafa téye gémmiñam moom ak ay rakku Marème yi mel ni seen àdduna dafa tukki Marème moom fa saasa la bàyyi ay jooyam ginnaaw bu ko baayam waxee wax jooju ba defal ko daal di leeral lépp mu daal di ne ko Arwa te itamit nag des na de lettre bu ndaw boobu ci biir yaa ko moom lettre boobu mënoon nga cee bañ a jot waaye lettre bu mag bi fu mu jugee rek lettre bu ndaw bi dana jóg ndax damaa décidé woon ñu xotti lettre bi lakk ko su doon waxoo dara suturaal nga ma waaye comme suturaaloo ma nag man bokk ma ci ñooñu nga xam ne dañuy dem ñu leen di tuumaal seen ginnaaw lépp loo ma def dama la koy fay ba wis la lettre bu ndaw boobu yaa ko moom sa doom Bella duma ko weer nag ndax yoonam newut ci mbir mi waaye tooñ na ma tooñaange gu rëy te suturaal naa ko te lettre bii njombe yu bëree ngi ci biir concernant li nga xam ne nag mooy deewu sama doom Daba bi mu waxee loolu ñëpp ne kañab mu ne fii laa mën a yem lettre bi nag bu ko kenn liir yow Arwa yow rek laa bëgg nga liir ko yow ak sama yaay te bu ngeen demee ba jógee ci jotaay boobu ngeen toog mën ngeen koo liir ndax lépp lu concerné deewu sama doom Daba ak mbirum ki nga xam ne mooy Bella moo ngi ci biir kër gi nag ñëpp nag ku nekk di xoolante nag Astu daal di ne Daba sama doom laa dégg ñu tudd ko noonu soxna Ami daal di koy wokk ne ko toogal Astu ne ko déedéet soxna Ami mun maa toog Arwa sa doom Bella lan la def sama doom Daba foofu nag Arwa di sëgg nag xam ne nag àddunam yëpp yàqu na waaye Arwa nag daal di siggi daal di ne ko ay Astu xam nga ne Njawar da koo wax rek pour jaxase ñu waaye sama doom Bella xam nga ne du def dara lu ñaaw sa doom Daba kay li xew ñëpp xam nañ ko li ko dal ñëpp xam nañ ko ca hôpital bi la ko dalee waaye sama doom Bella yoon ñëwut ci loolu ay Njawar daal di xool ci kaw nag daal di ay yàlla Njawar mi bu ma tuumaal weer na ma ba noppi comme ni ma weeree doomam fayu na léegi nag bu ma ci tegal leneen foofu muy wax naan sama doom Bella deful dara Bella xale bu yaru la bu judd ci yoon judd fu mu war a juddoo commencé di wax rek Bella daal di agsi daal di ne wuy sama ndey wuy sama yaay yaay booy ñëpp daal di ne tekk monsieur Fall ñëpp jug taxaw ni waa lu xew Bella agsi ñu seen Bella di ñëw di summi sànni greffage bu mu tegoon ci bopp bi summi li nga xam ne mooy ay yéreem ba desee li nga xam ne mooy ay njitlaayam futteeku dafa daw agsi rek yaay ji gaaw rek jël kaala gi mu kaala woon rek muur ko ni ko waa Bell lan moo xew Bell looy def nii mu ne yaay daal di ree nag commencé di lox nag xulli ay bëtam dal ne yaay weeru naa yaay lan lañ def ci kër gi commencé di wax ñëpp di ko xool
mu ne yaay am na lu ñu def ci kër gi damaa dugg rek mel dañ maa sotti ndox mu tàng yaay ay yaay dimbale ma ñi nekk sama yaram bi daal di dëñ am na ñu nekk sama yaram bi ñoo may sonal gis nga ñi nekk sama yaram bi nii ñoo may yàqal sama àdduna yépp ndax ñoo tax ma soxor billaay ku ma gis dama lay bëgg a yàq Aliou mii nga ma naan macro na ngir ma ñëw Aliou mii nii man Aliou bëgguma ko ñi nekk sama yaram bi ñoo ko bëgg a yàqal moo tax ñu dugal ma ci Aliou ma war Marème mi nga xam ne mooy sama xarit moo ma doon jàppale te Marème xam nga ne yàgg naa ko bëgg a rey bi mu nekkee xale ñu daan ne ci kër gi mu daan tiit dama ko daan jommal ngir bëgg koo rey te ñi ma àndal rek ñoo ma daan xiital ngir ma rey Marème tey nag fexe naa ba jaxasoog Aliou yàq xelam mi di ko envoyé ay message ba gisee ak moom ñu sëy benn yoon boobu nag moo tax Aliou léppam yàqu xam naa ne examen bi mu njëkkoon a def sax mënta am looloo tax amul waaye ragal naa ren bu defee dina am. la muy wax yaay yaa ngi jël loxo bi di ko taf ci gémmiñ gi ngir mu noppi waaye Bella dafa mel ni dafa ànd ak doole joo xam ne ak kattan joo xam ne kenn mënu koo téye dafa jëfur carrément di wax mu naan ay waay ay asu tante asu ay tante asu yumpaañ asu baal ma sa doom daba maa ko rey maa ko rey ndax daba daf maa gis man ak Aliou bettuñu noonu maa weer nag ma tiit daal di koy fat waaye médecin boobu defal woon dara man maa dugg ci médecin bi def loo ko loolu njawar xam naa ne ba demee xam na ko daf ma doon suturaal rek dal ne ay waay Marème baal ma man maa la fattoon maa la doon bëgg a lekk ay Marème baal ma li ne ci man nañ ko dindi dafa am lu ne ci man rek ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa daal di daanu daal di xëm cëy yàlla noonu ki nga xam ne nag mooy Omar daal di sëgg nag mère Ami daal di ne ko Omar daal di xëcc Omar ba ci ginnaaw ne ko Omar xanaa dafa am lu la sa baay joxoon nga suul ko xanaa sa baay njawar dafa am lu mu la jox ndax gis naa ne yow rek yaa fi jógee déplacé wu dem taxaw ci buntu kër gi lan nga def mu ne ko ay yaay xaw moo ne téere bi xam nga ci dara de téere bi sama papa moo ne moon bis boo xamee ne yàlla na yéex waaye bis bu moo fi jógee boobu sax foogoon naa ne ca kanam lay wax waxut léegi mu ne ma yow yaay sama taaw bu góor dafa am nu ma lay dénk te lii rek laa la bëgg a dénk ci àdduna yàlla na yéex waaye bis moo fi jógee boo xamee ne faatu naa bu mu am ay fan ñu may miraas wala ñu may ñaanal wala dara xew ci kër gi problème am boo xam ne dañuy toroxal sa yaay wala ñu koy gàcceel ba sa yaay di jooy wala mu nga gis na sa yaay ngi torox ngir problème boobu saafarawu jëlal téere bi nga suul ko ci buntu kër gi loolu rek la ma waxoon xaw ma woon nag lan moo tax ma wax ko moo tax bi sama bàjjan Arwa waxee wax ju ñaaw ji ci Marème ci laa tiitee gis ngay jooy moo tax ma gaaw mer jël téere bi xool ko fa ma ko dencoon dem suul ko ci buntu kër gi ndax sama papa moom ma ko dénkoon noonu nag soxna Ami ne ko laa def nga musiba téere bii moo jëfurloo Bella moom la sa papa waxoon na ma ko waaye nangu ma ko woon a jox ndax xam ne sama jikko xam na ne su ma ko joxoon du ma ko mos a suul moo tax mu jox la ko yow xam na ne xamoo ci mbir mi dara moo tax mu jox la ko ay njawar loo def ba bàyyi nii njawar réglé na problème bi yëpp ci ginnaawam avant muy faatu cëy yàlla jotaay ba noonu la daal di tasee coow la bari lool ku nekk dem am loo yóbbaale Marème xam na ne njawar a ko jur waaye judduwul ci woon waaye lu ko naqari woon neex na ko ndax kàddu yooyu baayam yëkkati Marème des ci gëm yàlla di gore des ci alal ji nga xam ne moom la ko baayam joxoon mu sàmm ko deseeg moom bàyyi ay rakkam li nga xam ne mooy héritage bi ginnaaw bu ñu ko miraasee ci wàllu diina ku ne jot wàllam ki nga xam ne mooy Omar nag moo ci ëppale woon kon lañ doon bañ itam am na ndax Omar doomu soxna Ami la te soxna Ami moom mooy yaayu ki nga xam ne mooy Marème bàjjan Arwa moom jamono yooyu ma nga hôpital entré fa ndax daanu googu mu daanu woon crise boole ko xëm gàcce gu tar ci li nga xam ne xew na te jegu ci woon dara noonu ki nga xam ne itam mooy doomu bàjjan Arwa boobu di Bella itam feebar bu métti ginnaaw bu mu jëfuree ba ñu sotti ko ndox moom itam ki nga xam ne mooy Cheikh ak soxna soosu di faatu ñoom ñoo ko daal di jàpp ndax lu mën a xew seen doom la ndax seen doomu mag la ñu yóbbu ko seen kër daal di ko fay bàyyi mu tëdd fa waaye mu affaire dikkee ko nag ay nelaw yu méttee métti moom mi nga xam ne mooy Bella ginnaaw bu mu jëfuree kër njawar gi lépp leer na asu it am lu ko métti lool bi mu yëgee ne Bella moo faat doomam ji nga xam ne mooy Daba kuré itam am lu ko naqari lool asu nag gën a jàpp soxna si nga xam ne mooy soxna Ami gën koo fonk ndax xam na ne soxna su baax la kon li mu ko doon jiiñ lii la ko njawar doon wax te lépp leer na mu gis ko
am ay preuve teg ci ay bëtam ndax xamoon na ne seytaane moo jàppoon doom ji waaye xamul woon seytaane boobu kan la woon ak fan la woon. waaye itam ki nga xam ne mooy Omar itam rëccu woon na téere bi mu suul waaye xam na ne itam def gi moo doonoon li gën ndax ba mu koy def jubluwu coon yàq la ko doon def rek ndax kër gi dañoo nekk ci problème te papaam la mu ko waxoon agsi na gis na ne yaayam mu ngi ci ay jafe-jafe dafa foogoon ne téere bi day saafara problème yooyu rek ndekete téere boobu day jëfurloo ki nga xam ne mooy Bella. wante itam moom mi nga xam ne mooy soxna Astou jox nañ ko wàllam moom ak doomam bi nga xam ne mooy Kura ki nga xam ne nag mooy Omar moom moo ci ëppale ndax mooy góor waaye teewul Mariam dafa jël lenn ci paaram ci alalam ji nga xam ne am na ko ci entreprise am boobu jël ci benn part bu am solo mayaat ko ki nga xam ne mooy doomu baayam boobu di Kura ngir jàppale ko noonu nag famille Njawar gépp dajaloowaat nekk benn di dund gu teey waaye nag comprendre nag secret yi ak problème yi nga xam ne xewoon na lépp te xamu ci woon dara lépp leer na waaye jamono yooyu itam Bella nekk ci ay jafe-jafe yu taratar ay fitna yu méttee ndax bi mu jëfuree ba noppi da cay jëlee feebar bu métti waaye Badiane Arwa li ko gën a rey nag mooy lettre boobu ko Njawar joxoon ginnaaw bu mu génnee hôpital ba dellu këram nekk ci jaaxle ak stress gu métti dafa lire lettre bi gis ne borom këram bi nga xam ne moom moo ko waroon mooy papay Bella moo sacrifié woon Bella na mu ko sacrifié nag mooy dafa nekkoon benn lakkat boo xam ne dafa ñëwoon ca koñ ba rek doon fa liggéey ko xam ne bokkul ak ñoom aw askan xamuñu itam dëgg-dëgg ak xeetam dëgg waaye moom Badiane Arwa dëgër boppam taxoon na mu bëggante ak lakkat boobu ki nga xam ne mooy yaayam daal di koy tere mère bi daal di koy tere ak papa ji waaye mu dëgër bopp bañ may ko lakkat boobu lakkat bi takk ko ba am ak moom benn doom bi nga xam ne mooy Bella daal di jékki-jékki ne mes dem daw bàyyi ko fa. Badiane Arwa nag toog atum yàlla jaaxle loolu xamul nan lay def jékki-jékki lakkat bi daal di ko yónnee lettre boo xam ne mooy wane ne fase na ko fekk lakkat bi avant muy dem dafa yëbbu woon li nga xam ne mooy yére ay laytaayu li nga xam ne moom mooy Bella ndax Bella bi mu nekkee liir rek lakkat bi daf ko sacrifié woon moom dafa bëggoon sacrifié Bella ngir am ay alal ju baree bari moo tax mu tuxu dem benn dëkk ngir am alal na mu defee loolu nag mooy seytaane yooyu nga xam ne ñoom ñooy féticheur yooyu doon ko defal mbir moom ngir boole doomam ji ak ay seytaane ñu nekk ci biir yaramam bi di ko manipuler di yàq di tuur ay deret di def ay ñaawteef doom ji nekk koo xam ne seytaane bu taxaw lay doon ngir loolu am faaw ñu andil ko faaw mu moom baay ji mu andi karaw goo xam ne karawu liir bi la mooy Bella faaw itam yaay ji daal di fóot li nga xam ne mooy ay laytaayu doom ji daal di koy tuur ci mbedd ci yoon fi ñuy jaar ndax loolu la ko sëñ bi wax ne ko soo indee karaw gi ba ma def liggéey bi ba noppi dama koy boole ak sama jinne seytaane yi jinne yooyu ngir am ci moom accès nag faaw yaay ji daal di fóot ay laytaayu xale ba noppi tuur ko ci mbedd fi ni ñuy jaar soo ko tuuree ci mbedd fi ni ñuy jaar jinne yi bu ñëwee jaar fa rek dañuy activer li nga xam ne valider li nga xam ne mooy liggéey bi daal di valider wu Bella nag nekk seytaane moo tax Bella mbir yu bëree bëri nekkoon ci moom loolu sëñ Moustapha Sall moo ko gisoon ci seet yooyu bu doon seet waxoon ko Njawar loolu la bindoon ci lettre testament boobu muy lettre bu ndaw boobu nga xam ne Badiane Arwa képp moo ko waroon a liir mu ne ko nag ngir sa doom Bella wér nag lenn moo ci am mooy faaw nga gis sa jëkkër jooju nga xam ne dafa daw nangi faaw kenn gisatu ko moom rek moo mën a jàppalewaat sa doom ba mu tane beneen bi tam mu ne ko maa ngi lay jéggalu nag waaye béboo nga waajal sa bopp te xam ne waxoon nañ ne bis bu secret bi feeñee di nga dof waaye sa doom Bella itam dina faatu waaye noonu ko sëñ Moustapha Sall waxee woon noonu la mbir yi demee woon ndeysaan ndax ginnaaw atum yàlla bi at mi dellusee ki nga xam ne mooy Aliou delluwaat na université def examen boobu yàlla sunu borom dogal nag mu daal di réussir ba daal di admis waaye lii ñu ci soow mi mooy Mariam moom dafa seexlu Aliou bëggatu la delluwaat ak moom ndax li mu xasoon siq ak Bella ndax Bella weer na ko Aliou am ci gàcce lool ak jaaxle ci kanam ay waajuram waaye papa monsieur Fall moom comprendre na ko ndax xam na ne Aliou amoon na lu ko duggoon lu taxoon mënul woon am li nga xam ne mooy moyen yu baax ndax sëriñ bi junjoon na leen ko waaye waxu leen woon lépp nag ndax sëriñ yi nag dañoo ëppante xam-xam nag waaye macha allah sëñ Moustapha Sall mii moom jàmbaar la woon lool. noonu nag
ki nga xam ne moom mooy Aliou daal di daw ci ginnaaw Marème lool sonn ci ngir ñu may ko ndax def na examen ba yàlla dogal na réussir na am na kon ndekete foo ak caaxaan mën na yàqal jeune lu bëree bëri ci àddunaam su waroon na am ay diplôme yu baax du ko am waaye su waroon na am alal itam mën na koo xañ kon ab ndaw bu ne ci buntu àddunaam na moytu caaxaan ak fo waaye bi nga xamee ne loolu nag am na ki nga xam ne mooy Aliou di doomu Moussa Fall papa ji Moussa Fall daf cay dox wax ci ba Marème daal di rus papa ji xamul nu muy def donte ne bëgg na Aliou sax waaye mu gëmm nag daal di accepter ñu may ko ki nga xam ne moom mooy Aliou léegi Aliou ak Marème nag marié wu nañ ñoom ñaar ñëpp am ay diplôme Marème jël ko ci entreprise am nag ñu bokk ànd di liggéey noonu la ñu demee ab diir nag ndeysaan ki nga xam ne itam mooy Bella bi mu jëfur googu da koo jàpp di ko jeexloo di ko feebarloo ba Bella daal di faatu daal di ñàkk bakkanam papa ji moo ko sacrifié woon jox ko jinne yi utiliser nañ ko ba noppi rey nañ ko yàlla nañu yàlla musal ci seytaane waaye mère Arwa loolu ñu ko waxoon dal na ko ndax jamono yooyu dafa am wér di xel léeg-léeg mu daanu ay rab léeg-léeg mu feebar léeg-léeg muy taxawaale ci mbedd yi waaye Marème rek mooy kenn ci mbokk yi koo xam ne dana ko jàppale jël na bàjjan Arwa faj ko ci këram di ko jàppale di ko toppatoo di ko yóbbu ci ay hôpital ñu koy faj te bàjjan Arwa Marème la gënoon a bañ jamono dox na ba ñëpp wan ko ginnaaw moom bàjjan Arwa waaye Marème rek moo ko doon jàppale ndeysaan noonu nag la mbir yi demee woon lii nag nekk histoire njaalo li ci njaalo moo ngi nii ku ne gis na conséquence yu njaalo yi njaalo bu njëkk bi nga xam ne moo daloon papa yi ki nga xam ne mooy njawar ba ki nga xam ne mooy mère Arwa daal di ci juddu moom lañu ko fayaatee karma boobu nga xam ne moo doxaat ba njawar mi nga xam ne mooy taaw bu góor bi moom nga xam ne sax ci yoon la juddu loolu daal di koy dal waaye njawar gis nga conséquence boobu dal na ko ba ci doomam Marème waaye amaana yàlla mën na ko suturaal mu jeexee ci moom Marème itam ndeysaan judd na ci njaalo loolu indil ko jafe-jafe ak conséquences yi mu doon dund yépp ndax loolu mooy porte ak bunt bi nga bàjjan Arwa yebee woon ba tax mu bañoon ko te bàjjan Arwa mi ko bañoon dafa topp bakkanam rek waaye xamoon na ne moom ci njaalo la juddu njaalo itam moo yàqaloon Aliou moo yàq lu bare ci li nga xam ne mooy dund doomu aadama yi kon lu mat a bàyyi xel la li yàqu ci histoire bi yépp rek njaalo moo ko yàq kon njaalo dalay yàqal àdduna soo ko tuubul nag ba dee àllaaxira nag mooy gën a métteeti nga war a dajeek sa borom kon yàlla nañu ci sunu borom tabaaraka wa taala musal lii nekkoon histoire li ci njaalo bari na ci ay détails yoo xam ne nag dañu leen di bàyyil ngeen jàngatal ko seen bopp liiral ko seen bopp xoolal ko seen bopp ki leen ko leen defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye administrateur bu seen production ak Elman Pro ma di leen ñaan nag ngeen daw abonné ci sunu chaîne bii nga xam ne mooy seen production waaye itam di chaîne bii nga xam ne itam mooy Elman Pro di jaajëfal soppe seen production bi rawatina groupe soppe seen production admi yu jàmbaar ya fa nekk ak jàmbaar ya fa nekk lu ñu jàppale ci liggéey bi ñëpp bu ñu limee tuur rek dañuy juum waaye nag di beral cant bu baax sunu partenaire officiel bi nga xam ne boroom xam-xam la yàlla may ko lool kenn naatubliwu ko muy jàmbaar lool ci wàllu seet ak firi gént ak ñaan ak yu nu mel muy Serigne Moustapha Sall mi ngeen di gis publicité am ci biir histoire bi te moom la ñuy interpréter ci biir histoire bi tamit ci ki nga xam ne moom la njawal doon waxal muy Serigne Moustapha Sall moom kon nag lii nekkoon histoire li ci njaalo ñu jox leen dig daje beneen histoire yi war a ñëw ci kanam mooy histoire moodu bii nga xam ne ay njëriñu kese la ak surprise yu am solo ak histoire bii nga xam ne mooy daw ci koor gi incha allah muy histoire kooru Salma ak histoire bi daw Elman Pro mooy faru rab bi nga xam ne moom it bu yéeme bu doy waar la kon ñu jox leen rendez-vous beneen histoire ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Yo Marème jànnaare Marème jomba ñaaw way naa laa jaay ni yow Marème
sa baay man ko doy mooy sa maame